asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy tere wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma déggloo diine yàlla na nga ma xamal téere bi ak wax ju am solo allahumma faqihni fi diin allahumma allimni alkitaaba wal xikma. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xool leen ci ñi ngeen féete kaw waaye bu leen xool ñi leen féete kaw mooy tax du ngeen xeeb ngëneeli yàlla yi ci yéen. xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam unduru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tasdaru nicmatallahi alaykum muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yu toftal fanweeri saa. tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom. timis juróom ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. gee juróom ñetti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn yoo toftal fanweeri saa di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin